nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel te ci weer wu màgg wu tedd wi ñu nekk di fas yéene ñëw rek di wéyal liggéey yu am solo yi nga xam ne daaira muqaddamatul xidma mi ngi koy taxawe ci jumaa ji te tey jii ñu jagleel jataay bi laaj ak i tontu ñu fas yéene ci dalal sëriñ Cheikhuna Mbacke Abdul Wadud moom mi nga xam ne jataay yu mel nii yàgg na koo taxawee ci barab bu tedd bi ànd ko ak daaira bi kon bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek su nuyoo ba noppi ñu tàmbali liggéey bi insha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. sëriñ Cheikh Ahmad maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom ak fu mu mën di nekk di ñaan koor gi nu nekk rek yàlla dimbale nu ba nu àggale ko ci jàmm te li nu weesu ak liy jublu si lépp itam mu nangul nu ko lim ci digge lépp mu defal nu ko te def nu fekkewaat ko ay yooni yoon yu nuy fekk ci tal ak wér di ñaan it jotaay bi lu nu fi nar a wax mu doon lu jub te am njariñ te lu fi jub te am njariñ itam mu defal nag jàppandal ba nu mën koo jariñoo sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhuna ci nuyu bu am solo bi su ko defee dañuy tàmbali rek laaj bi ñu njëkkee dafa wax ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa bàyyi bañ noddu ajjuma muy jaay am ndox ci ku bëgg a jàpp. waaw buñ noddee nodd gu mujj ajjuma buñ noddee nodd gu mujj ku ajjuma war dañ koy tere mu defati lenn lu dul dem julli ji ndax li jaadu woon mooy nodd gu mujj fekk ko ca jumaa ja waaye bu amee lu tax ba fekk ko fa it saa bu jotee moom bu mu nekkati ci lenn lu dul dem julli ji moo tax li ñuy teree jaay la ñuy teree jënd itam ak leneen lu mën di doon ki nga xam ne nag daa bëgg a julli ji te amul ndox te mën naa jënd ndox moom jàppe maanaam dafa war a jàpp te amul ndox te mën naa jënd ndox moom jàppe ci waxtu woowu xëy na moom man danañ ko may mu jënd moom ndax li tax ñuy tere def leneen mooy julli ji te julli ji la bëgg te julli gi nag laab mooy tax mu baax te jënd ndox la mën a def ngir mën a laab kon moom mën nañ koo may mu jënd moom waaye ku koy jaaye nag rek ku àjjuma warut la war a doon ku àjjuma warut ndax ki àjjuma war moom daa warut a jaay bay xam kiy jënd lan lay jënd moom daa warut a toog di jaay bay xam kiy jënd lan lay jënd kiy jënd moom sañ na ko bu fekkee ndox moom jàppe lay jënd waaye nag na fekk ku julli ji àjjuma warut fokkaa ko sañ a jaay ku ko mën di jaay nag moom mu jël jàpp dem julli ji waaye ka ko koy jaay nag bu fekkee julli ji war na ko moom def na luñ ko tere kon ki julli warut moom sañ naa jaay sañ naa jënd ci wax yi yenn ci borom xam-xam yi am na ñoo wax ne sax kenn suñu def lenn ci loolu lépp ku mu war ak ku mu warut waaye li gën a yenu maanaam mooy kiñ digal mu julli ji kooku la ñuy digal mu bañ a defati lenn lu dul dem julli ji rek bu fekkee yeex na ba ñu nodd gu mujj sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhuna mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne dafa sangiwu ba noppi njaaloo ak góor goo xam ne moom sangiwut nee na góor googu nag da koo bëgg a takk ginnaaw bu ko borom kër ba wàcce. sangewu mooy masa sëy rek masa sëy bu wér boo xam ne ak jote am na ci góor gi ko masa def dañ naan sangewu na jigéen gi ko masa def dañ naan sangewu na mu ne kon jigéen ju sangewu njaaloo góor gu
gu sangewuwul mooy góor gu musta sëy moom jigéen ju mas a sëy njaaloog jigéen góor gu musta sëy kon daa mel ne jigéen ji boobu sax mi ngi sëy borom këram wàcc ko ginnaaw bi góor gi ndax dagan na mu takk ko kim njaalool dagan na kay dagan na moo xam ku nekk ci sëy la woon moo xam ne ko doon ci sëy loolu xew seen diggante bu xewee ba noppi bala ci war a topp ci ba noppi mën nañ leen a mayewaat mën nañoo sëy moo xam kee da doon sëy ñu bàyyi ko mu jàpp iddaam ba mu jeex moo xam sëyutoon waaye laab lu na itam ba mu jeex boobaa dañ leen mën a maye ñoom ñaar incha kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci góor mu bañ a julli ji àjjuma ngir na moom day liggéey ci barab boo xam ne magasin la boo xam ne marchandise day nekk ci bitti ñuy awantoo bu kii gardé tey ëllëg keneen gardé ngir xam nañ ne bu ñu demee bàyyi ko noonu ñu ab sàcc mën na faa jaar jël ko mu ne ndax loolu aw lay lay doon. loolu nag du ngànt luy maye bañ a julli ji àjjuma du ngànt luy maye bañ a julli ji àjjuma li muy def marchandise mi bu guddi jotee moom la koy def ndax guddi dafay fanaan moom ci boppam ginnaaw dafa fanaan moom ci boppam bu guddee pexe ma muy def ba duñ ko sàkkal pexe bu guddee diggante bi muy julli jee di ñëw rek pexe moomu lay def kon ne damay toog di sàmm sama marchandise loolu du ngànt luy maye bañ a julli ji du ngànt luy maye bañ a julli ji te sàmm ko bëccëg moo gën a yomb sàmm ko guddi kon marchandise mi muy wax war naa fexe ba dugal ko fu ñu ko war a dugal ba nga xam ne ba guddee mu dugal ko fa kon diggante bi muy julli jee bay ñëwit na ko fa dugal bu julli jee ba noppi jëlaat ubbiwaat tegaat ko fam ko tegoon waaye du wax ne rek marchandise laa fi moo fi nekk moo xam dama koy sàmm moo tax du ma julli ji dañuy awante bu biyee kii julli ji kii sàmm ko bu beneen ne kenn ki julli ji wutoon julli ji kii toogoon ki julli ji woon toog déedéet loolu du ngànt luy may bañ a julli ji incha kii day laaj mu ne koo xam ne dafa bokk ci natt boo xam ne fukki weer ak ñeent lay doon mu ne ndax kon bu teggee loolee mu teggee asaka dana ci war. xam nga natt moom nit ki li mu teggi bu fekkee dafa teggi ba noppi li mu teggi am na ci lool bu fekkee matagut am na ci lool bor la bu mu ameel ñi teggeegut bu teggeegut itam lim jot a teg bor la buñ ko ameel asaka nag ñaari xeeti bor yëpp dafa am nuñ ciy doxe bu dee bor buñ la ameel la mooy kon yow yaa doon teg te teggeegoo ci diggante bi waxtu asaka jot nga xool gis ne li nga am ci xaalis asaka war na ci boobaa da nga cee boole la nga jotoon a teg da nga koy limaale ci xaalis bi nga am da nga ko ciy limaale muy bor la kon buñ la ameel da nga ko ciy limaale boo ko ci limaale nag bay génne bu la neexee nga génne lépp bu la neexee bor bi nga jotagul nga bañ koo génneel ba jot ci door koo génneel loolu mooy ki doon teg te teggeegul bu dee nag ki teg gi te teg bi matagul mooy am na ñaari teg bor la bu mu ameel wasabihi fi lhaali walmaal muy xool wabdiya shukra wabdi ilma bu dee teg gi na ba noppi wala tuwajjih sarmadan li zulma bor boobee waliyat minka baqaan safiya du ko limaale ci alalam bu fekkee bu ko ca limaale wut alalam du mat lu asaka di war kon asaka waru ko bu ca dee war nag mu génne ko ci loola ci li nga xam ne bor ba bokku ci
kon ñaari anam yëpp lu ci ne am na doxee nuñ ca war a doxee sëriñ Cheikh. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne tuur ndox da ko yàpp nga xam ne léeg-léeg du ko mën a téye. waaw loolu de xeetu wéradi la xeetu wéradi koo xam ne gaanuwaayam day génn ci lu dul coobareem mënu koo téye loolu ak wéradi la. wéradi googu nag mën naa am ci gaanuwaay mën naa am ci leneen lu yàq njàpp yeneen yi yàq njàpp itam loola mën na caa am na koo xam ne wéradi gi ci gaanuwaay la jëm am na koo xam ne ci ngelawal la jëm am na koo xam ne ci leneen la jëm ci lu ne la mën a jëm ci yàq njàpp waaw lu mu ci mën di aju rek lañ koy digal rek mooy saa bu julli jotee na jàpp bu xasee jàpp nag ba muy noppi ca julli ga dara du yàqati njàppam moomu ba muy julli ba noppi dara du yàq njàppam moomu lu mu mën di def itam du tax ñu def loo ko leneen na jàpp daal waxtu julli wone na jàpp bu julli jegee bu buy bëgg a julli na dem jàpp ñëw julli diggante boobu lu fi mën di xew itam du ko yàqal dara lu mën di génn ci moom ci diggante boobu itam du ko yàqal dara kon loolu la ñuy wax ki nga xam ne dafa am wéradi ci wàllu gaanuwaay ba muy génn ci anam googu mënu koo téye waaye noonu lay mën a amee itam ci yeneen yi yàq njàpp fu mu ci man di amee itam loolu rek lay def saa bu julli jotee daal buy bëgg a julli na dem jàpp bu xasee jàpp nag ba muy julli ba noppi lu fi mën di xew itam du yàq am njàppam lu mën di xew ci wàll googa ci wàll ga nga xam ne ci la amee ak wéradi. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax alal ju araam buñ ci takkee ab sëy ba dana wér. alal ju araam buñ ci takkee sëy ndax sëy ba dana wér. alal ju lewut bu dee lu lewut lañ jublu ndax ñaar yooyu yemuñ araam ak ñàkk a lew bu dee lu araam moom duñ ci def lenn lu araam mooy lu mel ne alal lu mel ne sàngara alal la waaye alal ju araam la alal la ca ñeneen ab jullit sax sàngara du alal ci moom dañ naan lu araam du nekk alali jullit mënu koo moom ndax alal mooy lu ñuy moom te lu araam jullit mënu koo moom waaye bu dee lu lewut la nag mooy jëmm ja dagan na waaye ni mu ko amee moo dëppwut ak yoon kon lewut loola moom bu ca joxe woon can ndax takkub sëy joxe can lañ ciy jublu ndax sëy can rek moo ciy farata ci lu ñuy defe ci alal can rek moo ciy farata kon bu ñu naan takkub sëy joxe can lañ ci war a jublu kon lu daganut lu lewut ku ci joxe ak can sëy ba dana wér bu ci joxee ak can sëy ba dana wér ñàkk a dagan gi mbirum boppam la moom mbirum boppam la digganteem ak yàlla ak digganteem ak bu fekkee day àq jàmbur jum jël digganteem ak jàmbur boobee waaye nag ñam seqal ñeneen ñoom lam leen cay jox lañ ca seq dana ca wér kon bu dee lu lewut la dana wér bu dee lu daganut la nag du wér lu mel ne sàngara ab jullit mënu koo joxe can ndax dafa daganut insha Allah. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax azaka dana war ci marchandise yi nga xam ne dañ koy gaaral noonu rek ngir di ko luye ak yu demee noonu. waaw luye lu ñuy luye lu mel ne ku tabax kër di ko luye walla ku jënd yi oto di ko luye kon lu mat doon rek lu ñuy luye lu ne jëmmi la ñuy luye asaka du ca génn lu ñuy luye asaka du ca génn mooy jumtukaayu liggéey rek jumtukaayu liggéey bu mu mën di doon asaka du ca génn
waaye la juddoo ca liggéey ba ca la asaka di génn kon mooy kiy luye kër yi asaka du ca génn du ca génne asaka bu dee ay fas lay luye du ca génne asaka bu dee ay oto lay luye oto yi du ca génne asaka waaye nag lay jóge ca location ba mooy lañ ko cay faye xaalis ba kon ca lay génne asaka asakay xaalis lay génne muy lañ koy jox ci lim luye lay booleeg beneen xaalis bi mu am bu mu amee feneen bu ko boolee bu mateelu asaka war mu génn ci asaka waaye jëmmi la muy luye moom du ca génne asaka ndax jumtukaayu liggéey la te jumtukaayu liggéey kenn du ci génne asaka suñu cher kii day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne ñaari góor ñoo koy labat te moom xam na ne ñaari góor yi ngi wax ci moom mu ne waaye ñaari góor yi koy labat moom kenn ki xamul ne am na koy wax ci soxna yëgante wuñ ñaari góor yu daje di labat jenn jigéen te yëgante wuñ jigéen ji nag moom ne cell warut ne cell warut ne cell labat mooy lan labat mooy góor gu won jigéen walla kilifay jigéen yéene jum am ci takk ko yéene jum am ci takk ko loolu mooy labat bu fekkee jigéen ñi ngi koy labat bu fekkee yëg na ko moom mën naa am koy labat koo xam ne ak siwuti jigéen ji waaye ci kilifaam la yam waaye jigéen ji daal bu yëgee ne am na ku koy labat bu keneen ñëwee bëgg koo labat waru koo déglu da ko war a xamal ne am na ku fiy wax am na ku fiy wax joojee bu sottee bañ juboo ñu wéyal ko bu ñaan jotee ñu ñaan si ñu may leen bu fekkee nag juboo amu ca kookas door a sañ a ñëw ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere loolu dafa tere nit di labat keneen ñëwaat di labat ki muy labat da koo tere bu fekkee ñoom yëgoowuñ nag jigéen ci ko xam moo ko watu nangu moom mi xam ne am na ku ko njëkk di labat bu keneen ñëwee waru koo déglu da ko war a xamal ne am na ku fi nekk wala am na ku fiy wax bu wax ji sottee baax na bu wax ji sottiwut nag buñ déggoowut kooka door a sañu ñëw suñu seet jigéen ji nag bu ca waxut dara xanaa mel ne ku leen di déglu ñoom ñaar ñëpp boobaa la muy def baaxut ndax la muy def dañ koo tere bu doon góor ñee ko def dañ leen koo tere kon moom mi tax ñu def ko la muy def luñ tere la ba tey muy nit di labat keneen di labat ci kawam loolu yonent bi da ko tere sallallahu alayhi wa sallam suñ seet kii moom day laaj mu ne ndax dagan na jullit bu faatu bañ denc ko ñu sulli ko yóbbu ko ci beneen dëkk ngir dencaat ko foofu jullit bu faatu ba ñu denc ko ndax dana dagan ñu di ko génne di ko yóbbu feneen mën naa dagante waaye ci lu munta ñàkk lool lay doon lu mel ne bu fekkoon ne fi ñu ko denc buñ ko fa bàyyee day xotti wormaam da koy jural xotti wormaam lu mel ne bu doon béréb la bopp dañoo xam ne buñ ko fi bàyyee ndegment yi mooy rab yi dana ñëw sulli ko yàq ko te mën nañ ko yóbbu feneen foo xam ne loola du ca am bu boobaa lu mel noonu mën naa tax ñu sañ ko fa jële yóbbu ko feneen ngir sàmm wormaam la kon bu dee daal ngir sàmm wormaam la loolu rek mooy jar lu mel noonu ngir sàmm wormaam ak yeneen nag yoo xam ne yeneen mbir la lu mel ne loo xam ne ci wàllu yoon la lu mel ne nit ku ñu reyoon ba denc ko te fekk yoon a ngi gëstu ngir jéem a xam ku ko rey te mën nañoo sukkandiku ci xool guñ koy xool ba mën a am ay yoon yu ñu mën a jaar ba mën a àgg ci ku ko rey kooku buñ gaawtoon ba denc ko it mën nañ koo génnewaat ngir la ca yoon bëgg a def man ko caa def waaye bu dee nag ngir jële ko ci béréb yóbbu ko ci béréb rek lii tax mu mën a dagan mooy béréb bi mu nekk buñ ko fi bàyyee war maam dafay xotti ko
te buñ ko yóbboo ci beneen béréb nag beneen béréb war ma man faa sàmmoo loolu daal mooy tax ñu mën a génn nit kuñ denc ba noppi di ko yóbbu ci beneen béréb suñu Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy miraasu koo xam ne dafa faatu bàyyi fi soxnaam ak jigéen ju mu bokkal ndey ak baay ak doom ju jigéen ak góor gu mu bokkal baay. laaj bu ci topp mu ne ban barab mooy barab bi nga xam ne jigéen du fa am cër waaye day xaar rek lu des mu jël bu fekkee dara disul mu ñàkk. waaw bu dee nii la demee day bu dee ñi war a ñi mën a doon ñëpp ñi fi nekk ñi mu tudd fii ñoo fi nekk ci ñi mën a doon muy soxnaam ak jigéen ju mbokkal ndey ak baay ak doomam ju jigéen ak góor gu mbokkal baay bu dee ñii la fi bàyyi ci ñu mën a doon kon ni muy demee mooy soxna si day am benn juróom-ñetteel mooy buñ xaajee li ñu fi bàyyi juróom-ñetti xaaj yu tolloo benn xaaj ba la soxna si di am. doom ji dañuy xaaj li ñu fi bàyyi jox ko xaaj bi doom ji xaaj bi lay am doom ji jigéen ji mbokkal ndey ak baay mooy jël li ci des góor gi mbokkal baay rek du am jigéen ji mbokkal ndey ak baay moo ko tey am ndax day jël li ci des bu ko defee góor gi mbokkal baay rek du am lu mu jëlati. bu fekkee nag fan la jigéen di amee aw des nga xam ne day jël li des wala day bokk ak keneen li des loolu du benn béréb rek ay béréb yu bari la fii ñu waxee rek bokk na ci lii ñu wax nii rek loolu ci la ndax rek doon ku mbokkal ndey ak baay la tamit jigéen foofu aw des la jël waxuñ ne jël sàngam la am waaye aw des lay am bu fi dajee ak doom ju jigéen wala sët yu jigéen wala sët bu jigéen booba aw des lay am fii nii moom la am ak nag ñeneen lu mel ne doom ju jigéen bu nekkandoo ak doom ju góor ba tey doom jigéen ji du am cër waaye day bokk ak doom ju góor ji aw des sët bu jigéen bu fi nekkandoo ak sët bu góor itam sët bu jigéen bi du am cër waaye day bokk ak sët bi bu góor bi aw des mag wala rak ju jigéen bu fi nekkandoo ak mag wala rak ju góor it tañ bokk luñ doon mooy ñoom ñëpp dañoo bokk ak moom ndey ak baay wala ñoom ñëpp ñu bokk ak moom baay rek kon ba tey it mag wala rak jay jigéen du am cër waaye day bokk ak mag wala rak ju góor ja da ca des dañ koy bokk kon béréb yu bari la jigéen di ñàkk amee cër buñ ne cër moo ñu ne nangam lay am nangami xaaj ci alal ji lay am duñ wax loolu waaye dañ naan la des lay jël wala la des lay bokk ak diw sàngam wala diw sàngam ñoom loolu kon ci béréb yu bari la sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne laaya ji la bëgg ñu wax ko lu muy tekki fi sunu borom di wax ne fa lamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu al ardi taakulu min sa'atah. loolu de mooy njëlbeenu laayay fukk ak ñeent ci saaru saba falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu al ardi taakulu min sa'atah falamma xarra tabayyanat aljinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labisu fi alcadaabi almuhin. foofu yàlla dafay wone ne junne yi rek xamuñ lu nëbb junne yi xamuñ lu nëbb ndax yàlla da leen tàggataloon Seydina Suleymaan mu leen di sant ay liggéey yu metti te duñ sañ a bañ ñu nekk ca noona
ba Seydina Suleymaan wàcc ab liggéey te taxul ñu xam ci dara ñu wéy ci liggéey bi metti bañ nekkoon rek lu yàgg am na ñu ne wéy nañ ci lu mat at waaye loolu xëy na bu naqaree dégg itam dañ naan daal wéy nañ ci ab diir bu yàgg boo xam ne wéy nañ ci liggéey bu metti bañ nekkoon ndax jàpp ne Suleymaan mi ñu ngi dund ñu ngi koy gis te génn àddina te xamuñ ko dañoo dem ba sukkootu moom doon yor muy bant bi mu doon yor di ko sukkootoo moom la dem ba ak max lekk ko ba bant ba yàqu ci la Seydina Suleymaan daanoo ñu door a xam ne génn àddina yàlla wax ci ne ca loolu la jinne yi xam ne bu fekkoon ne ñu xam lu nëbbu lañ kon dañ xam ne Suleymaan mi génn àddina te kon duñ fa desaat di liggéey bu metti boobu ci ñoom ndax liggéey ba neexu leen woon dañ ko sañu doon a bañ rek buñ doon xam lu nëbbu kon danañ xam ne Suleymaan mi génn àddina te kon duñ fa des di liggéey bu metti boobu falamma xarra mooy bi Seydina Suleymaan daanoo tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisu fil azaabil muhiin kon yàlla dafa wax ne bi Seydina Suleymaan wàcceeb liggéey jinne yi li leen ko xamal ne wàcc na liggéey mooy rek bañ demee ba bant bi mu doon sukkootoo ak max lekk ko ba bant bi damm Seydina Suleymaan daanu ci lañ door a xamee ne génn àddina mu ci war ne kon xamuñ lu nëbbu loolu la ci bëgg a saxal war ne jinne yi ñoo gi yéen a yem rek ñoo leen tane tuuti xëy na léeg-léeg waaye ñoo gi yéen nit ñi yéen a yem rek buñ leen jaay yenn yi ba ngeen jàpp ne xam nañ lépp wala mën nañ lépp. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii day laaj mu ne lan mooy atteb tuxal xibaar boo xam ne ni wérut yóbbu ko ci ñeneen ak ndax xibaar boobu wérut te nga tasaare ko bu ci kenn loroo yow dañ ci am bakkaar yow mi ko tasaare. waaw xabaar bu wérut moom ku xam ni wérut ba noppi tuxal ko te tuxal ko tuxaliinu ku ko jàppe lu wér loolu moom dañ koy tere day araam ndax wax lu dul dëgg la rek koo xam ne jot na xabaar bu wérut mu xam ne wérut mu jottali ko te bi mu koy jottali da ko jottalee ne lu wér la kon daa wax lu amut dafa wax lu amut bu fekkee xam na ko kon luñ tere la ku xam ne ab xibaar wérut ba noppi mu jottali ko te jottali ga mu jottalee ko jottali yi nu ne lu wér la kooku daa wax lu amut luñ tere la bu fekkee kenn loru na ca buñ ca lor ak buñ ci lor am na bàkkaar ba noppi moom ci wax lu amut ba noppi bu ca kenn loroo nag mu dolliwaat mu am bàkkaar bu ci dollikuwaat muy lor gi mu sabab loru nit moo tax wàllu xibaar ab jullit da cee war di teey lii mu wax ne bu xamee ne wérut mu nettali ko moom ci boppam daa wax lu amut yonent bi moo ko waxoon moo ne woon ku nettali xibaar buñ gis ne wérut wala bu mu xam ne wérut nettali ni ñu ko nettali daa wuute bii dañ ko nettali ne xibaar bu mu xam ne wérut fii ñu nettali ko ne xibaar buñ gis ne wérut ki ko nettali nee na bokk na ci soskat yi bokk na ci ñu wax li amut ñu wax lu amut liñ dénkaane te mu wax ne moom yonent bi it ne nit wër te gaaw di lu mu jot rek nettaliwaat ko nit warul di def lu mu jot rek nettaliwaat loolu ku koy def rek mën naa tàbbi ci bàkkaar kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a liñ dénkub jullit mooy ab xibaar bu ci amut lu ko leer bu mu ko nettali bu mu ko jàllalewaat wala bu koy nettali it boog na daw res na wax ne nee nañ daal nee na ñooy wax nañ daal xaw ma wér naa wérut boobaa moom setal na boppam
waaye dégg loo amut lu la leer ba noppi di ko nettalee nett lii nu saxal ko